أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والعبد لله صلى الله على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أهل الله استعنت بالله لا حول ولا قوة إلا بالله وصدرت برسول الله صلى الله عليه وسلم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر سلام عليكم حالة القرب والبعد سلام به تزداد رابطة الود سلام سليم لا لغوب فيه من الحب إبراهيم سمي سنديدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nii fas yéene delsiwaat ci suñ darsil wasaaya ci suñ ñetteelu xalqa di waxtaane melokaani xalifa yàlla ñu nekkoon ci melokaanu juróomeel ci melokaan yi nga xam ne ñoom ñooy melokaani kooku ñuy tuddee xalifa yàlla su ko defee nag muy nattukaay yi nga xam ne comme woote mënta ñàkk ci jamono ji ñu nekk wala sax ci jamono jumoo jumu waaye nag dana baax lool mbokk yi xam nattukaay xalifa yàlla su ko defee ndax ñu bare bari mën a mucc ci naxaate yi ñi nga xam ne yàlla may na leen tawfiq incha allahu taala waxoon nañ danañ leen fàttali incha allahu point yi nga xam ne melokaan yi nga xam ne jotoon nañ ko romb ci ñaari xalqa yi passé waxoon nañ ne fowwu kooku yàlla daf koy jagleel bind bu taaro taaru kon nag bokk na ci mandargay xalifa yàlla jamalul xilqati bind ba dafay taaru gis naa ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dégg naa waxam tey muy wax naan melokaan yu rafet yi wala ci kanam yu rafet yi la yàlla defaje soxla yi loolu nag wax ju ëmb lu bare bari la soxlaay zahiri rek la plupart dafay faral di fajoo ci borom kanam yu rafet yi rawatina nag soxla bu toll ni yàlla subhanahu wa taala ak li mu ëmb su ko defee loolu Cheikh Ibrahim mu ngi koy wax ci kàddu yu wolof ne kanam yu rafet yi ñooy faj soxla yi loolu wax ju ëmb maanaa yu bare bari la su ko defee bi ci topp waxoon naa ne il faut du nekk jaahil borom jamono xalifa yàlla du nekk jaahil buñ ko waxee nag mooy il faut dana xam alquran dana xam hadis ndax ñaar yi ñooy centrali mboolem xam-xam yi su ko defee nag xam yàlla moom gu àndut ak xam yàlla gu gongee ko wut ci alquran xam yàlla gu gongee ko wut ci sunna yonent yàlla muhammad xam-xam boobu yàlla na ci yàlla musal kon nag nit mënta woote borom jamono ba pare di réere alquran mën naa ñàkk jàng nag waaye du réere alquran ak sunna su ko defee ñetteel bi waxoon nañ ne fawwu kooku dafay maîtriser langue arabe ndax alquran ak sunna ci langue wi lañ ko wàccee yonent yàlla muhammad ku déggoon langue wi la te borom jamono kooku la donn wala Cheikh Tidiane Chérif ku déggoon langue wi la te itam borom jamono kooku la donn wala Cheikh Ibrahim ku déggoon langue wi la muy langue arabe te borom jamono kooku la donn su ko defee nag dëgg-dëgg kii wala boog ñii mooy ñi nga xam ne ñoom la borom jamono ci jamono ju nekk gannaaw buñ wéyee ci ñoom la borom jamono di wéer ginnaawam gi su ko defee nag ñu ñëw ci point bi nga xam ne mooy point ñeenteel bi waxoon nañ ko mooy kooku noonu nga xam ne mooy borom jamono foofu dafay goreel masala yi waaw foofu dafay goreel masala yi nga xam ne mboolem masail yi nga xam ne dafa sharia daf ko ëmb loolu ci gàttal mooy foofu dafay maîtriser sharia bi daf koy maîtriser waxoon nañ ci lu yaatu ci xalqa bi passé su ko defee nag am na mbokk moo xam ne dégg nañ ko muy wax ne surafaaw yi borom xam-xam yi du xam-xam moo leen yitteloon ci Cheikh Ibrahim Niass
loolu mën nañ ko nangu waaye nag war nañoo defar wax ji ndax lu ko moy ñu bari mën nañ cee réeree dëgg-dëgg shurafa yi bi ñu ñëw ci Cheikh Ibrahim nekkoon ay boroomi xam-xam ci wàllu sharia waaye nag doo ci fekk koo xam ne moo ëppoon Cheikh Ibrahim xam-xam ñoom ñëpp Cheikh Ibrahim moo leen ëppoon xam-xamu sharia ba pare nag nekk seen imaam ci xam-xam bële nga xam ne moom la ñuy tuddee al maarifatu billah muy xam-xamu yàlla amul koo ci laal ne ma moo ëppoon Cheikh Ibrahim xam-xam li koy preuve mooy demal ci téere yi danga fa fekk ay fatawa yu bëree bëri yoo xam ne Cheikh Ibrahim mu ngi ko jëmale ci ñoom surafa yu ñoom naar yooyu noonu am na laaj yu bëree bëri yoo xam ne ñoom ñoo ko laaj mu leen ciy tontu kun ñoom ni leen Cheikh Ibrahim yéemee ci wàllu xam-xam bële nga xam ne mooy maarifatu billah noonu la leen yéemee noonu la leen rawee noonu la leen dominé ci xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu sharia kon nag képp koy wax ne mbir mi du xam-xam dafa fekk ne yow da nga bëgg naxaate moo tax nga jël xam-xam tegee ko nële waaye xam-xam ni mu amee solo loolu solo si ko yàlla jox moo la koy xamal li lay xamal solo si xam-xam ak ñooñ xam-xam mooy solo si ko yàlla jox ni ko yàlla yittewooyee ak ni ko yonent yàlla Muhammad yittewooyee demal ci ay mbindam ak ni ko Cheikhu Tiyaani Chérif yittewooyee demal ci ay mbindam ak ni ko Mawlaay Cheikh Ibrahim yittewooyee demal ci ay mbindam ci wàllu diine rek ci suñ diine la ñuy nangoo ku ñu nax ci ne mbir mi du xam-xam ñu koy nangu waaye lumu ki la ci nax sax moom nanguwul ne mbir mi du xam-xam ndax suy faju du dem ci ku xamul suy defarlu suy ñaawlu du dem ci ku xamul suy defarlu oto du dem ci ku xamul dëgg-dëgg kon mbiri àdduna sax kenn nanguwut ci jëflante ku xamul waxuma la nag dëgg-dëgg mbiri diine mi nga xam ne dafa aju ci sa àdduna ak àllaaxira naka ngay nangoo jël ko teg ko ci loxol koo xam ne topp ci koo xam ne dëgg-dëggu xamul lu mel noonu ngay gis suñu Sénégal ak Gambia koo xam ne dafay topp jaahil wala koo xam ne dafay topp koo xam ne dëgg-dëgg ab dof la sax dégg nga moo ko ëpp xel loolu nag danañ ko nangul nit ki ndax jamono moo métti suñu Sénégal gi dafa métti jamono dafa métti da ngay gis koo xam ne moom li ko intéressé mooy nu muy def ba dund te loolu lañ gis ci jamono borom xam-xam yi nga xam ne dund rek mu leen yitteel dégg nga mën nañoo topp gone mën nañoo topp jaaxil mën nañoo topp dof loolu du yéeme ànd ak ne mu ngi nax ñu bëri nag waaw ñu bëree bëri mbooloo mu bëri ngi leen di nax te fàtte nañ ne musiciens yaa ngi foofu Sénégal ëpp mbooloo ñëpp waaw ak yeneen te yooyu ñu leen di naxee yëpp dëgg-dëgg nit yi àdduna yaa ngi foofu am ko ñu nga xam ne tekkuñ dara ci yàlla kon nag mbir mi nañ ci bàyyi xel su ko defee nag point bi nga xam ne mooy point juróomeel bi borom jamono bàyyi leen xel ci moom laa yabgutu aw yakrahu xalqan min maxluqaati al xaqi tabaraka wa taala borom jamono du bañ mbindeef dégg nga déglu naa ci waxtaanu Cheikh Ibrahim mu ne borom jamono manta bañ daf ko munut borom jamono munul bañ mbindeef ndax kooku tolluwaay bi mu wàccuwaay bi mu am moo tax gis naa ci téere Seyd Muhammad mu ne Cheikh Ibrahim Niass daan na wax ne li nadratun ma al xalqi yastahilu maaha al bughd mu ne maa ngi yor benn gisin benn xooleen ci mbindeefi yàlla yi xooleen woowu mënta ànd ak di bañ li ngay xool ci mbindeefi yàlla yi te waxoon naa leen ne suñ bëggee comprendre melokaan yi ma lay jox ci xalifa yàlla nañ jël Cheikh Ibrahim Niass mi ñu gën a jege radiallahu anhu nafaana bi samp ko ci suñ kanam di ko xool melokaan yi mboole melokaan yi may wax da nga koy fekk ci Cheikh Ibrahim Niass ku taaru la woon ku mokkaloon ku déggoon alquran la lool dégg nga ku maîtriser woon dégg nga masail sharia yi la lool waaye itam ku déggoon làkku arab la lool dégg nga waaye itam ku bëri woon xam-xam la lool waaye itam dëgg-dëgg kenn musu ko fekk mu bañ benn mbindeef Ibrahima Mahmoud Diop nettali na ne mas naa toog ak ay taalibeem maanaam muqaddam yi ñu ñëw tàgge ko benn dégg nga noonam bu génn àdduna ci Nigeria mu ne alhamdulillah ñëpp ne teg ba yàgg mu ne du ngeen ma laaj lu tax ma ne alhamdulillah ñu ne ko noon bu génn àdduna kay loolu ku ci sant yàlla jarul ñu la koy laaj mu ne déedéet dama vérifier sama xol bi ak li muy nekk sama noonu yëg ne kontaanuma ci deyam gi maanaam ndokkuwuma ko borom jamono boo xam ne xadara bu jot nga xuloo
borom jamono boo xam ne gàmm gu jot nga xuloo borom jamono boo xam ne dégg nga conférence bu jot nga xuloo dëgg-dëgg nañ bàyyi xel ci borom jamono ne moom du bañ benn mbindeef dégg nga su ko defee itam pour ñu bañ a jël temps bu baree bari borom jamono itam bokk na ci ay melokaanam la yataqayyadu bi madhabin wala yuqayyiduhu madhabun borom jamono dégg nga du tënku ci benn madhab te madhab du ko tënk loolu gis nañ ko ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dëgg-dëgg moom maliki la madhaban waaye nag da nga fekk ay masail yoo xam ne dégg nga daf ci ànd ak imam Shafii yaa mu ànd ak cal imam Ahmad yaa mu ànd ak cag dégg nga nu mu tuddati Ahmad ibnu Hanbal baa mu ànd cag imam Shafii baa mu ànd cag Malik dégg nga baa mu ànd cag Abu Hanifa radiallahu anhum wa nafaana bihim maanaam moom ci gàttal dëgg-dëgg madhab du ko tënk waaye du tënku ci benn madhab ndax kooku diine ji moo kooku wàccuwaay yonent yàlla Muhammad la yor wàccuwaay yonent yàlla Muhammad nag kooku li ko yitteel mooy dekkal sunna dundal sunna kooku looloo ko yitteel moo tax Cheikh Ibrahim Niass ne wal qasdu ihya sunnati l amini uhyi tariqa al qawmi lil quruni gis nga waxoon na la ne dee leen xool Cheikh Ibrahim Niass def ko muy sampuwaayu seeni bët ci bu ñu waxee benn melo ci melokaani borom jamono yi na ngeen ne jàkk rek siggi seeni bët xool Cheikh Ibrahim Niass ndax da ngeen ko fekk ci moom wala déet waxoon naa leen ne olof dafay wax ne ku doon di mbër te gooyi junjëm dégg nga arab di wax ne ma falil waarisi maalil mawruuti ku donn faw nga yor bagage yi ka nga donn bagage yi ka nga donn dëgg-dëgg boo ne man xalifa Cheikh Ibrahim Niass laa loolu mooy firi ne man xalifa Cheikhu Tijaan laa loolu lay firi ne man xalifa yonent yàlla Muhammad laa te loolu lay firi ne man xalifa yàlla la su boobaa dëgg-dëgg dañoo war a gis melokaan yi waa ji nga donn nii di Cheikh Ibrahim Niass ci yow kon su ko defee nag borom jamono juróom-benneeli point bi juróom-benneeli critère bi ci critères yi zaahir yi nga xam ne moom la borom jamono war a méngoo nga xam ne mën nga ko xool ci moom soo ko gisee ci moom jàppal soo ko gisut ci moom dégg nga du moom mooy ne moom du tënku ci benn madhab waaye madhab du ko tënk de dana tënku ci madhab yataqayyadu bi madhabin wala yuqayyiduhu madhabin loolu mooy maanaam madhab moom dana tënku ci madhab comme ni ma la waxee Cheikh Ibrahim maliki la madhaban waaye nag madhab tënkut ko waaw ndax mboolem madhabu Malik ñoom jàpp nañ ne dëgg-dëgg li nekk sunna ci wàllu julli mooy qabdu ñoom loolu la madhab bi jàpp ñoom loolu la ñuy def waaye Cheikh Ibrahim Niass ñëwoon a gis ne dëgg-dëgg li madhab bi di def woote nag li yonent Yàlla Muhammad doon def kon moom tënku na ci madhab bi dégg nga waaye nag madhab bi tënkut ko naka noonu jàng bismillahi rahmaani rahim ci julli biral ko loolu madhab bi dañoo wax ne du sunna wala boog dégg nga duñ ko def waaye nag Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moom dafa ñëw ne il faut ñu def ko dem ànd ci ak imam Shafii radiallahu anhu kon moo tax ma ne la bokk na ci critère am yi yataqayyadu bi madhabin wala yuqayyiduhu madhabun moom dana tënku ci madhab ne maliki ndax Cheikh Ibrahim Niass dégg nga saxal na boppam ne moom maliki la ñu mu saxalee boppam ak tijaniyatum dëgg-dëgg waaye nag madhab tënkut ko benn yoon ndax wàccuwaay bi mu yor kooku sunna ko yitteel dundal ko ak dekkal ko wal qasdu ihya sunnatil amini uhyi tariqa al qawmi lil quruni juróom-ñaareel bi ci melokaani boromi jamono xalifa yàlla توجد في حضرته جميع الجنسيات واللغاتها لا تتكلم عنده لغة إلا وترى من يجيبك borom jamono bokk na ci ay mandargaam xadaraam pencam soo fa demee da nga fay fekk mboolem nationalité yi ak mboolem làkk yi doo fa làkk benn làkk lu dul ne da nga daje ku la mën a tontu ci làkk woowu waaw loolu nag dëgg-dëgg ma ne dem leen xooli Cheikh Ibrahim Niass da ngeen fekk loolu ci moom dégg nga kon nag moom indi na preuve yëpp wane ne moom mooy borom jamono ku ko doon itam dëgg-dëgg war ngay tëddoo ak war ngay ràngoo ay junjëm
dëgg-dëgg war ngaa wane ne dëgg-dëgg yow yaa ko doon dégg nga ixtalafat alsunuhum wala aqdu mutahidun xaqan li rabbil hamdu waaw loolu moom yaxalal na ko boppam dégg nga seen làmmeñ yaa ngi nii wuute waaye dëgg-dëgg seen pas-pas yëpp benn la mooy pas-pasu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah loolu nag yàlla cant yàlla la ñeel ci loolu kon borom jamono faaw da ngay fekk mboolem dégg nga mboolem jinsiyaat yi maanaam bokk nañ sax mandargaam sahibul fardati dëgg-dëgg ci ne moom daal mboolem adduna bi dañ koy topp waaye du ñenn ñoo koy topp ndax yeneen wàccu waa yonent yàlla Muhammad la te yonent yàlla Muhammad wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi waaw dama la yónni ci ñëpp yow nag boo ko doon ne il faut da ngay nekk pour ñëpp waaye doo nekk pour menn mbooloo doo nekk pour ñenn dégg nga su ko defee yooyu nañ ci bàyyi xel ala kulli xaal juróom-ñetteel bi mooy kooku noonu laa yuxaalifu abadan sunnata nabawiya walaw tarafata aynin laa qawlan wala fi'lan wala sulukan wala xaalan borom jamono xalifa yàlla kenn du ko fekk mukk lu toll ni bën bënu puso muy sunna muy wuuteeg sunna yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ida sara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu cheikh ibrahim yes nee na dama teg sama tànk temma ci tànk yenent yàlla muhammad alayhi salatu wassalaam dégg nga su doxee ma dox ci masala bu nekk ci zahir dégg nga waaye su taxawee ma taxaw ci masala bu nekk lu yenent yàlla muhammad doon def laay def lum daan wax laay wax lu mas def du ma ko def lu mas wax du ma ko wax dégg nga koo xam ne nag bët bu set nga mooy sunna dégg nga bët bu set nga mooy alquran bët bu set nga jóge yonent yàlla muhammad dëgg-dëgg kooku noonu su wootee ne mooy borom jamono war ngeen a xam ne du borom jamono ala kulli haal moom sax waxal na boppam saana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza yàlla moo escorté sama bakkan bi ñu ngel ko ba nga xam ne kenn du ma gis benn yoon ma mooy sharia dégg nga mooy sharia nag mooy sunna yenent yàlla muhammad teggi fi alquran di jëfee nu la neexee teggi fi hadis di jëfee nu la neexee Sénégal laa gis benn sëriñ koo xam ne sëriñ la toog ci biiri taalibeem ñu fonk ko gëm ko di ko bégee di ko puugarewoo muy waxtaan ak ay taalibeem ba buddi saagaaw ndey taalibe yi xoolante ñaa sëgg mu ne wax leen amin taalibe yëpp ne amin imagineel ma dayo bi tolluwaay bii nii te pourtant kii nii ay nit a ko topp bëgg ko bu ne leen dee leen ñu dee bu ne leen feebar leen ñu feebar bu ne leen xeex leen ñu xeex bu ne leen saaga leen ñu saaga dégg nga ñu gëm ko jox ko seen àdduna jox ko seen lépp dégg nga waaye nag gis nga buddi saagaaw ndey kenn xam na ne lii du xaal du maqaama du diine du aada du jikko ju rafet du xam-xam du dara waaw loolu yéen yëpp ñi ko dégg nañ ko koo bëgg a dégg boo demee YouTube da nga ko fa gis taxaw ci biir say taalibe buddi saagaaw ndey parce que loolu ku amul lu wax moo koy def xaste ku xam amul lu wax moo koy def waaw taalibe yi xoolante ñaa nga rus ñaa nga sëgg borom muru ay ba yàgg mu xool gis na ñëpp a ngi mooy sëgg ñii di xoolante ndégg waaru mu ne leen wax leen amin ñëpp ne amin xam nga loolu daanaka otage dëgg la loolu kenn tayu ko loolu ñu koy def taywuñ ko am na lu leen koy defloo même bu fekku dañ leen a def ay mbir comme njebeer ak seexar ak yu mel noonu sax waaye maanaam doomu aadama njebeer bi gën a garaaw ci moom sax mooy nga yoral ko àddunaam yoral ko dundam yoral ko dépense am loolu ma ne moo gën a garaaw njebeer am na menn mbokk ci taalibe yi ñenn ñiy woote sama xalq bu njëkk bi waxtaan ci melokaani xalifa yàlla dafa jokk ak man mu ne ma dëgg-dëgg sëñ bi man jëriñu naa ci sa waxtaan bi te demagut fenn ñu waxtaan lu yàgg-yàgg mu ne waaw man de danaay gis borom jamono boo xam ne ku woote ne borom jamono la xalifa yàlla la bu ko taalibe yi waree dafay wax ay toj-toj wax yoo xam ne teguwut ci xam-xam waxi dof di yëkkati loxoom di fuggaliku te loolu bokkutoon ci dégg nga ak nite bokkutoon ci dégg nga ak wilaayatu bokkutoon ci xam-xam
bokkutoon ci jikko ju rafet su ko defee nag ma gis ni gars yi di tàccu nit ñi di yooxu mu ne su boobaa yow sax dama lay gis ngay def noonu mu ne waaw parce que boo ko defut bu fekkee ne dafay wax yow defoo benn infaaliyaat maanaam defoo benn jubilé woo dañuy jàpp ne yow mi xaam nga maanaam xamoo yàlla amoo fatxu wala da ngaa inkaar ci sa xol bi wala yu mel noonu moo tax il faut ñun ñëpp dañuy am na doo di sorxole di yooxu di jubilé di kii di wax di dégg nga di jaar ca sant wa di ko yëkkati di wax nangam nangam dégg nga ànd ak na waxi dof lay wax ñun ñëpp dañoo xam ne waxi dof lay wax waaye nag il faut ñu def noonu xam nga loolu noonu yow li nga toppee waa ji nekkatul yàlla waaye yaa ngi mel ni ku jàpp otage te yógoo ko am na li may wax nii lu nag rek comprendre la loolu mooy li nga xam ne moo xew su ko defee nag kon mën nañoo yem ci point boobu nga xam ne mooy point juróom-ñetteel bi yaakaar naa dégg nga xalifa yàlla daal dafay teg tànkam ci sunna yonent ci la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du mooy du juyóog alquran du juyóog sunna kon nag incha allah bu ñëwee ci xalqab ñeenteel bi ci darsub ñeenteel bi fii ci durusul wasaaya yi incha allah danañ continuer ci juróom-ñeenteeli point bi dëgg-dëgg buñ jeexalee point yi nga xam ne moo aju ci melokaanu zahir yi nga xam ne daanaka mën naa wax ne ñaar moo ci des wala ñett su ko defee nag incha allah ñu door a dugg ci melokaan yi nga xam ne mooy melokaani batinam nga xam ne yooyu moomu kenn fekk ko ci wala alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min hin ila hin assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh